daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum ami cher internet yéen ñi ci pour seen bii di Makane bi TV daleen ak jàmm si tënkum xibaar yi nag tey dañ koy dooree ki nga xamante ni mooy président de la république di Macky Sall moom nag mu ngi araftu ay gaayam na leen na ngeen takku ba dëgër taxaw di préparer li nga xamante nii nag moom la ñuy wax manifestation yi nga xamante ni moo nar a amati ci réew mi ba benn manifestation bu mu salfaañal li nga xam ne nii nag mooy réew mi. ñu wax si li nga xamante nii nag mooy directeur Babacar Niang nag ñu fàttali leen na moom nag dañ koo bàyyi woowoon nañ ko bàyyi ko samedi bii ñu génn waaye nag moom dañ ko wóoluwaat ni ki tey jii nag waaye waa santé bi nag ñu ngi araftu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñu ngi si wàllu yoon cey bu ñu ko laalee cey bu ngeen ko laalee ndax dinañ ko laalam duñ ko laal loolu dinañ si xam dara incha allah rabi dinañ leen ko toppal. buñ jógee ci directeur Babacar Niang ñu dem ci ki nga xamante nii nag mooy Idrissa Seck moomee nag moom it tey dafa war a def li nga xamante ni mooy déclaration ndax dinañ xam ndax day continuer di ànd ak Macky Sall wala day génn ci ki nga xamante ni mooy Macky Sall ber li nga xamante ni mooy daaraay boppam donte amoon na daaraay boppam ndax day continuer daara jooju noonu wala déet nañ ci xam dara tey ndax day def déclaration même Abdou Mbaye moom it tey day def li nga xamante ni mooy déclaration moom tamit. Abdou Mbaye nag moom it si fàttali moom it nekkoon na fi ki nga xamante ni mooy premier ministre du Sénégal ci nguuru Macky Sall gii nii ñu nekk bu ñu jógee si Abdou Mbaye ñu wax si li nga xamante ni ñooy jàngalekat yi nag mën nañ ne daanaka ñoom ba dañ def li nga xamante ni daal mooy Pâques anticipé ndax nag ñoom dañoo dem li nga xamante ni daal mooy grève bu ñu jógee si grève jàngalekat yooyu ñu wax si suukar si nga xamante ni daal moom mën na ne manqué na lool fi nga xamante ni daal mooy Sénégal ndax avant koor gi ba léegi daal suukar daal pour nga gis ko daal problème bu rëy la ndax mën nañ sax mën na kilo bi mën naa yokku daal ba yegg fi nga xamante ni daal mooy 1200 francs maara day taal foofu nag bu fa yeggee moom xam naa ne moom jaañan yeen ña ngeen ni moom ndax seen café dana safam déet loolu la ñuy laaj. kon mbokk yi tey loolay li fi gën a fasagum ci kanam ak jàmm incha allah ñu indiwaatal leen yeneen xibaar jërë ngeen jëf.